ku soppu Faalu du taw muy seelu ngir barke Faalu daj na ci dun bi sa barke daaj na ngëneel yi ñëw na sa baax gi daaj na fépp ci dun bi defar nga ay góor ñuy naa fi lay koor yow yaa dindi toor fépp ci dun bi sanci nga ay kër sampu fa ay mbër nuy xëy di sikar ngir Yàlla buur bi def nga fa xeewal yu saxte jeexul Yàlla la sargal ngay waay ci dun bi Seex Fallu jox nu xewal yi wër nu bun masa daanu te ji ci gox bi doom nga ci Xaadim yow yaa di suun maam ngir yarayu gëm ci Yàlla buur bi Yàlla la màggal te moo la seexal ngir yaa rafet xol ci Yàlla buur bi Seex Fallu laay way teg leen ca is kay ngir moo ko jaar tey way wi ci dun bi Seex Fallu laay way teg leen ca is kay ngir moo ko jaar tey way wi ci dun bi sa baatin rëy na sa leer gi fees na sa xewal wal na bisni buur bi dindi nga bekkoor yaay gën ji doktor yow yaay dindi toor fépp ci dun bi Seex Fallu yaa daan bi daan waasoo daan ki doy na kéemaan ci Yàlla buur bi yaay fekk as cam lu xeebu diib jam nga jox ko lum am bisni buur bi yow yaa nu gindi yow yaa fi andi donga yuy bind Qur'aani buur bi yaa fonku Qur'aan yaa gaaw ci ak ñaan yow mi dee yaa daan bisni buur bi ku jàq woola yaa gaaw ci soxla te ji ma wax la sa baax ci dun bi ku laaj sa soxla mu jox la loola xewal yi wër la bisni buur bi yaay xeeti leeti yaay sunu feete yaay andi mbégte bisni buur bi
yay faji haajo yaa gaaw ci aajo faj nga sun aajo bisni buur bi yaa fonku diine yaa dem Madina sagal fa diine ngir jëmi buur bi aj nga ba Makka ngir Yàlla rekk yaa fonki raaka